salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di commencé kàddu gi ci sant Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi honorable député ñëw teew fii jëmmal conférence de presse bi waaye tamit di sant waa farlu yëpp di ko commencé sama collaborateurs yi Moussa El Bachir Seck Mouhamadou Lamine Faye ñoom Soxna Soda Dieng Baye Modou Fall ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp ci seen yoone nekkoon teew tey jii alxames bi xaw naa xat ñi def effort ñëw ak jaayante la donc di leen sant bu baax waaye tamit di sant waa presse bi ñëw yëpp ndax xam nañ ne yombul seen teewaay en masse day firnde yitte joo leen am ci li ñuy def honorable député ni ko Moussa waxee di ñu am mbégte dalal la fii waaye tamit dalal Pastef Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne gëm nañu idéem nga xam ne ñoom nga teewal fii yépp Moussa junj na ko léegi farlu force alternative pour le renouveau de leadership et l'unité dañ ko créé Touba li tax ñu créé ko lenn la amaana mooy lu tax ku nekk di dugg ci politique waaye solo sim am fii ñu nekk dafa ëpp muy teewal sa gox na fekkee gox bi daa nekk première démographie du Sénégal nekk deuxième ville économique te saa su nekk ngay gis ñàkk solo goo xam ne état am na ko ci moom boo fa dëkkee am ful la li la war mooy nga jug taxaw loolu moo tax ñu yëkkati farlu Touba nag ci politique Mbacké ci politique ku jug ci Sénégal fi nga jëm si waaye jëm si googu nag dafa jot ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba dëkk Mbacké dëkk ci gox bi yépp gis ci seen bopp nag du xaalis bu ñu leen di jox bu ñu leen di may du ay neexal lu ñu leen di jox mooy état bi nga xam ne moom la ñuy fal am responsabilité investir ci gox bi loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi fi dëkk nga xam nguur nga ñàkk bañ a xam nguur saa soo xëyee li jëm si yow état bi di ko def donc politique publique yoo xam ne yittewoo nañ ko te nag Touba bu ñu nee politique publique du lu ñu yalwaan lu ñu yaayoo la yaayoo nañ ko si suñu dayoo ci dëkk bi yaayoo nañ ko ci démographie yaayoo nañ ko ci yaakaar gi nga xam ne moo am ci dëkk bi loolu tax ñu créé farlu créé ko ngir fekk si ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ci gox bi di yëngu te seen yéene nekk saa suñu yëkkatee seen kàddu rek ñu naw waa Touba waaye tamit saa suñu yëkkatee seen kàddu ñu xam ne waa Touba seen njariñ ci réew mi yaatu na ni ko Moussa waxee léegi ku seetaan session budgétaire bi ñi ñu gën a remarqué mooy Cheikh Thioro ak Guy Marius Sagna saa su nekk ñu wax ci loo xam ne jafe-jafe sénégalais yi la xuloowuñ xeexuñu waaye ñi ngi yëkkati yoo xam ne sénégalais yi moom lañ soxla donc farlu mi jug loolu mooy yitteem tamit fexe ba qualité représentation politique Touba gën a yëkkati ko waaye tamit ñiy teewal Touba ci politique comme ni mu koy defee ñu bëri si ñun am yéene ji ñu teewal ko teewal bu am solo yëkkati kàddu goo xam ne positionnement place Touba ci Sénégal dinañ ko mën a yëkkati rôle bi ñu ci war a jouer ñu mën kaa jouer bu baax a baax a baax ndax nag duñ tàyyi si di ko wax Touba force motrice la bu Sénégal waree jëm kanam Touba daa war a bokk si ñi koy porté am na loo xam ne baatin la sëñ bi liggéey na ko Touba ak Sénégal yépp jot si waaye nag doomi Touba seen taxawaay ci bëgg liggéey ci am yéene ci valeur ak vision loolu lañ war a féddali ci politique c'est ñun doomi Touba ñoo ko man donc loolu mooy yëkkati farlu waaye nag leneen li am solo mooy Sénégal gi ñu nekk depuis 2012 ñu am suñ 4e président de la République ni Sénégal di dundee 2012 ba léegi duma leen ko wax yéen a ma ko gën a xam waaye nag lépp solo foofu dama koy wax Touba Mbacké département Mbacké dafa nekk lu ñuy wax avant-garde ndax nguur gi bi mu jëlee yoonu wor mu commencé ca wor ga gën a rëy sax laay wax amaanaam ni yu ko jiitu mooy ca référendum ba mu commencé département bi njëkk a jukk wane ne yoon wii bëgguñu ko duñ ci topp département Mbacké la ca référendum def ci liggéey boo xam ne ba tey jii lépp lu fi jaaraat ci élection waa département Mbacké li ñu wane mooy lan mooy am ngor li ñu wane mooy lan mooy xam nañ fi Sénégal toll ak enjeu politique yi li ñu wane mooy lan am nañ gëm-gëm kenn duñu nax loolu moo tax ak lu ñu ci mën ci tuur ci xaalis lu ñu ci mën a def ci lobbying lu ñu ci mën a def ci trafic d'influence bi suñu voté ba ca ngoon nga rek ñu xam ne waa Touba am nañ fulla am nañu way goo xam ne li Sénégal bëgg xam nañ ko te seen tànk moo ci jiitu élection yi ñu jëm nag 2024 dafa nekk élection yoo xam ne dafa am solo gi fuñ ko natt weesu na ko
bu ñu doon simplifier rek bi jiitu solo gi mooy Sénégal en plus de 100 ans d'indépendance ba pare taxaw situation bi mu taxawee kuñ fi fal rek am nañ yaakaar ci yow ngir ko changer ko waaye li ñu fi gis mooy lan toujours retour au point de départ la ñuy def mais nag réew moo gis am na fu muy toll am yaakaar dina fa juddu goo xam ne buñ ko taxawoo rek la muy jur mooy naataange yaakaar googu nag amaana ñu bëri yëkkati nañ seen loxo ne ñoom la waaye nag tey jii ñun waa Farlu bokk ak waa Sénégal dañoo gëm ne yaakaar googu tey jii mooy li président Ousmane Sonko incarné li koy wane nag bëri na mais benn bi mooy li nga xam ne bis bu nekk rek waa nguur gi ñiñ dénk chaque année ñu jox leen plus de 3000 milliards 4000 milliards 5000 milliards ñu fas yéene liggéey waaye ñu bàyyi loolu lépp ngir di xeexu nit loolu nit ku nekk war na laa def interrogation waaye dafa fekk nag nit kooku dafa yëkkati ay questions yoo xam ne ay sujets yoo xam ne interpellé na Sénégalais yi waaye interpellé na acteurs publics yi ndax nag li gën a jafe ci àdduna changement la ndax boo nee changement système bu nekk rek ñàkk a yor di ci dund dinañ ca ngooy goo xam ne boo ko bëggee changer lu nekk da leen ko jaral mooy li ñu gis Sénégal waaye nag daa war a fekk ñi nga xam ne ñoo bëgg changement xam ne li ñuy def changement du pour ñoom pour réew mi la du pour ñoom pour seeni doom la du pour ñoom pour seeni sët la ñoo war xar seen tànk tubéy ba changement boobu am loolu moo tax tey jii mouvement Farlu jël engagement boo xam ne dafa cohérent ak li tax ñu nekk ci politique muy engagé wu pour suñu communauté moo tax ñu engagé wu du côté du président Ousmane Sonko pour changement waaye tamit engagé wu ci orientation yi mu jël muy ñaar yi fi am solo ndax tey jii daa am ñu nekk ci réew mi jox xar bi Sénégalais yi ne leen am na loo leen bëgg ñun dinañ taxaw ba du am waa nguur gi ak ñi leen jàppale noonu lañ taxawee moo tax tamit ñi nga xam ne ay sénégalais lañ bëgg changement bëgg Sénégal ak li yàlla may mu mën kaa jariñoo bëgg bu nit ñi feebaree mën a faju ci lu yomb bëgg nit ku jug yàlla suturaal la ba la nga am ko su néew ba demee marché am loo mën a dundale sa njaboot bëgg koo xam ne am nga doom mu war a jàngi njàng ma yomb bëgg koo xam ne boo jàngee ba pare soxla woo ñu lay may loxo mais système bi mel noo xam ne ku am mérite di nga insérer ñooñu ñoo war a taxaw tamit xeex ba nga xam ne changement bi ñu bëgg te mën da ñàkk lu mu jaral ñu si des mu jaral leen ko loolu mooy taxawaayu mouvement Farlu département Mbacké nag su ma nee woon du enjeu ñu bëri dinañ ma comprendre ndax 2016 ba léegi population yi xam nañ seen taxawaay xam nañ fi ñu jëm te lu ñëw ñu wane ko mais suñu défi honorable député dans le département de Mbacké mooy optimisme suñu défi du gagné suñu défi du am 100000 voix du am 200000 voix mais sur les près de 400000 voix du département suñu défi mooy au moins lu mat 300000 voix département Mbacké war kaa mën a yëkkati teg ko ci loxol Ousmane Sonko ngir présidentielle yi victoire bi génn fii ci département Mbacké loolu nag lan la organisation la loolu lan la méthode la ndax ñi jeunes yi engagé wu ci politique mag ñi taxaw bëri lool may leen loxo ndax tamit li ñu koy fàtte dynamique Ousmane Sonko wala ñi nga xam ne ñi bëgg système bi changer du ay jeunes rek ay mag ñi ngi ci yàgg fi xam ni politique yàgg a doxe am lu leen ci yàgg a metti tey nag ñu gis ñoo xam ne tey jii taxaw nañ ngir changer loolu mooy mag yi Pastef waaye mooy mag ñi nga xam ne ñu ci kër yi politique guñ génn ñu waaye seen yéene ji di jenn moo tax ñun ñëpp tey jii ñu war a ànd relever défi boobu moo tax su ma nee 300000 voix dans le département de Mbacké lu possible la te bu ñu liggéeyee nekk benn def maillage bi wër def sensibilisation bi wër nit ñi jekk nañ ku leen jàppale wan leen yoon lañ bëgg te ku bëgg ñu wan ko yoon ak ñi engagé wu ngir wane yoon seen daje war naa mën a neex moo tax suñ défi ci département bi loolu la Farlu fas yéene cee liggéey ànd ceeg Ousmane Sonko ak Pastef waaye tamit ni ko honorable waxee ñi nga xam ne ñi ngi Touba ñëpp am même yéene bi buñ hésité ñu ñëw ànd ci dynamique parce que c'est une dynamique mooy lan ñu xëy Ousmane Sonko ne parrainage citoyen nañ topp Diomaye Faye ñëpp wëlbatiku topp Diomaye Faye mel ne candidat boobu lañ mas a tànn loolu mooy dynamique loolu mooy wane xeex nit amul njariñ ndax tant que idées yi mi ngi fi des millions et des millions de Sénégalais sont prêts aujourd'hui pour le changement et quel que soit le candidat ils iront aux élections et ils vont voter moo tax système bi am nañ problème loolu nag mooy li fi xew fan yi yëpp accusation yi sos yi waaye nag dina yomb ci Sénégalais yi ndax bu ñu sosalee Ousmane Sonko ñu ne ku ko sosal ñu wax
benn nit ñaari nit ñetti nit mooy ñett ña nga sosaloon démb ba tey leeraluñ ko ñoo xëy sosaatal ko donc loolu du lu bees Sénégalais yi xam nañ. élection yi nag enjeu yi bëri na wax naa Touba Mbacké wax département Mbacké mais au niveau national enjeu yi bëri na bu ñu nee enjeu yi bëri na mooy Sénégal gi nga xam ne jeunes yi fi nekk waroon a toog construire dëkk bi mais ñu si bëri si ñoom perte espoir ndax injustice ci fànn yëpp nag ba tey ji mu jaral leen ñuy jël désert bi jël géej gi wala di jël yeneen risque ngir dem ci yeneen réew li ñu bëgg ci Sénégal mooy li président Ousmane Sonko ko wax construire économie boo xam ne dina am équité ak égalité de chance économie boo xam ne dina jox opportunité Sénégal yépp ndax ngal la bëriwuñ bëri nañu ressource donc gérer suñu ressource ci bonne gouvernance ci njub waaye li ëpp solo ak yéene ndax ñi fi nekk ñàkk ñu xam-xam yéene lañ amut te yéene mooy lépp donc Sénégal boo xam ne yéene moo koy yor yéene nag deful lépp waaye lu mu nekkul di àgg lu amul yéene du àgg te yéene mi ngi fi te boo nee réew ñu ne la âge médian bi 19 ans la lu ëpp 65% 70% population bi amuñu 35 ans jeunes yooyu bu ñu defee benn say bëgg changement dara mënta tax changement am waaye tamit dara mënta tax Sénégal bu ñu bëgg a construire ñu construire ko donc loolu mooy engagement farlu loolu moo ñu tax ñu topp président Ousmane Sonko te mooy li nga xam ne gëm nañ ne bu ñu demee élection mois de février bii ñu jëm nga xam ne dis bëriwut ndam lu rëy dina génn waaye ndam loolu nag ndamu Sénégal la ndam loolu mooy ndam ñi nga xam ne ñun ñoo ko war a liggéey pour future génération yi donc di leen sant di leen gërëm